gars yi salaamaaleykum nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàcc waay di ñaanal sëñ Maay fan gudd ànd ak wër di ko ñaanal sëñ Cheikh Niass xalifa leew na suñ borom sàmm ko aar ko di rafetlu teew ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci Kaolack ànd ko sama gars yëpp asuraa ngi fi Kaolack 221 di am lu may leeral tuuti nag di olof di wax ne sàmm yi jur gi ñoo réeroo mais sàmm yi réeroo wuñu ndax dégg ngeen président Diomaye Diakhar Faye bi mu jàkkaarloo sëñ Maay yi li mu ko wax daf ko wax ne fëgg naa bunt bi ñaari yoon benn bi ma njëkkee woot dañ ne ma yaa ngi umra yaa ngi màkkatal mu karam ñaareel yoon bi ma wootee ñu ne ma da ngaa dem Cameroun kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg naa bëgg ñëw Kaolack ndax moom ku nu yar la ku nu tarbiyee la ku xam ndonol mag ñi la te loolu lay sàmm loolu lay aar ci kàddoom ak ci doxanam ak ci waxinam kon nag ñi jigoon di wax di féewalee di jaxase gone yu juddoo guddi nañ defaraat seen toogaay te amul yar mag ñi réeroowun gone yi bu ñu calli-calleet nag nañ xam ne wax dëgg yàlla lii gënul kon nag ñëw bi rafet na kontaan nañ ci ñi fi nekkoon di mballoo ko lu ne ñu koy wax tey am nañ gàcce am nañ yaraanga te ay kilifa boo leen amee da nga leen di bàyyi seen sago ñu doxee seen sago ndax ñoom lu jot ñu def xam nañ li jaadu xam nañ lu jaaduwul kon nag ñi doon tëbaka dal di mbal-mbali na ngeen xam ne ay manipulateur lañ te gis nga ko tey ñëwaayam gi wane na ko ndax ñu bëree bëri xamuñu woon ne woo na sëñ bi mu ne ko damaa dem Màkka ñu bëri xamuñu woon ne woo na ko mu ne damaa nekk Cameroun ndax xam ngeen ne sëñ maa yi du toog kon lii moo waraloon gëj a ñëw gi ñi ci newoon di wax ñëpp nag nañ génn tuubal Sénégal yi tuubal Diomaye te xam ne yàq baaxut ko ne day yam palaasam salaamaaleykum maa ngi nuyu les Sénégalais di leen ñaanal jàmm salaam gudd fan ak yaram ak Taysiir di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ngi jaale ñi nga xam ne maanaam ñoo ñàkk seen bakkan si gaal gi suuf fële sa Mbuur ñu ngi jaale seen famille lu métti la waaw di gën a lu gën a métti doomu aadama ñu naan ndaw lu sotteeku te teel a dem xamagul dara xamagul bakkan defe naa ñi si dem ñëpp boo seetloo amagul nañu 40 ans yu mat donc ñu ngi nii masawu bu baax masawu seen famille waaw feeñal digital dina déplacé wu si famille yi nga xam ne maanaam ñoo ñàkk seen bakkan jaale leen deuxièmement maa ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu ginnaaw bi nga nuyoo xalifa Medina Baye gis ngeen tey sama kàddu yi ak moom ñu bëri maa ngi gis commentaire sax ñu naan non Assane pourquoi sëriñ bi da ko recevoir xanaa xamul leen man bi may xam sëriñ bi boobu yàgg na bu may xam yàgg na bu nekkul sax xalifa waaw yàlla ma boole nag man nekk ak kilifa yi boobu yàgg na ay 2008 2009 yàgg na trop du tey deuxièmement maa ngi nuyu le maire de Kaolack aussi tamit jàmbaar la suñ la jàmbaar la mooy lii yëpp tey jii nii maanaam tey jii nii si yorom la ne waaw ñu ne son excellence mi président Diomaye Diakhar Faye fan la ñëw ñu ne Medina Baye buñ ne Medina Baye ñëpp seen xel day dem ci Baye la solution ñu ngi nuyu Papa Mahdi bi nga xam ne maanaam moo amoon initiative bi génnee Baye la solution en 2007 donc ñi doon wax naan non son excellence bëggul tarixa bi bëggul nangam ñoom ñoo bëggul sëriñ ci ñoom ñoo bëggul seen kilifa yi ñoom ñoo xamut seen kilifa ci li ñuy dox ndax ñaari kilifa bu ñuy déggante guddi bu ñuy déggante bëccëg bu ñuy déggante yoonu taalibe bi néewut ci man daal li ma war a xam ba xam ko mooy nañ génn ci diggante sëriñ ci kilifa yi biñ ko fi defee dama ko ne li ngay wax xamut kan waaw biñ ko fi defee dama ko ne xamut son excellence woonal xalifa mun na ko dama nekku bi damaa tukki biñ koy waaye te dégg ngeen ni wax dama demoon Cameroun kon tey jii nii l'histoire nous a donné raison waaw Ndiaye Touba def na si vidéo Kayri mii def na si vidéo man mii def naa si vidéo te génnoon da wax duñ ko tontu waaye bu fekkee dertu góor gi mooy daw si yaramam gi dafa war a bàyyi wartul waxati mu tëj làmmiñam noppi la génn si waxi kilifa yi Kaolack gi ñëpp ko bokk Kaolack kenn moomul ko bàyyi ñes bàyyi ñëpp la kenn moomul bàyyi ñes Kaolack gii laa juddoo fii laa màggee waaw ku yaakaar ne Baye Niass yaa ko moom yaa ngi nax sa bopp ku yaakaar ne yaa moom xalifa bi yaa ngi nax sa bopp ku yaakaar ne yaa moom xalifa Léon Niassène bi yaa ngi nax sa bopp ku yaakaar ne yaa ngi moom kenn yaa ngi nax sa bopp waaw li may wax daal wax ko mooy nañu focus te bàyyi diabolisation bi te bàyyi yàq gi ñun néewuñ ci yàq gi ma bàyyi Kayri mu waaw man de comme ça ñu gaaw barakaat bi en tout cas daal président Diomaye ñëw na tey xalifa bi dégg nga lim ko wax doom nga taalibe nga
mbokk nga. dëgg la. te taalibe Baay yépp la bëgg. li taxoon nag gone yàkkamti nga ñëw mooy bëgg la ak aar la léegi nag comme li may wax rek wax foo dem wax kata nga fa kër diine yi foo dem wax kata nga fa yàq kata nga fa. nañ leen xàmme golo yi si toolu xaal bi ñu sepp leen sànni. salaamaaleykum wa rahmatulah. ak gong yi tamit. gaa yi gong yi moom da dul waxati moom. kon gaa yi ñu ngeen ko. li ma ta leeral lépp. moo tax tey gisuñ ko fenn. gaa yi li ma ta leeral lépp. gaa yi leeral nañ ko. xam na ne yaa ngi fa ñëwul. mu dafa dalloo avance. ndax xam ngeen ñam moo téléphone ne leen wala tax ngeen indi booy ba ñun ba pare ñun ñu ay booy lañ ñun. kilifa yi ñun ñoo say booy ñun. ah ñun de am naa doom. ñun saa yi doon attaqué saa yi doon kenn doon attaqué si kilifa diine yi affaire yi ñun nga doon woo téléphone ñun ñu lay défendre guddi 4 heures du matin 3 heures du matin. nga ne ñun ngay sóoru ñun. asu man fu may firloo ba fa yëgee Coulanteer barki Serigne Touba Mbacke. asu jëkkal ko rek. li am solo daal ba am solo mooy kilifa boo àndee moom da nga koy dimbale ci saw làmmiñ ci sa doole ak sa xam-xam te gone ko amul xam-xam jàngoo jàngaanoo jàngoo jóngoo dangaa war a mujj a wax di njëkk a noppi ku jàngul jóngoo dangaa war a mujj a wax di njëkk a noppi loolu mooy li gën ci gone boo bëggee dimbale say kilifa thank you